أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل والصحبه ذوين والوالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nuyuwaat leen siyaare leen bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax ci topp gi incha allah kon tey ñu fas yéene seqaat ak yéen suñu jataay yi nga xam ne nañ koo am ci téere bi nga xam ne mooy Laxdari tey nag war a nekk suñ juróom fukkeelu jataay ak juróom muy 55e partie incha allah te yaakaar nañ ne it ci lay jeexe mooy partie bi mujj bu soobee yàlla incha allah kon ñuy ñaan mboolem li nga xam ne def nañ ko ci lépp rek mu nekk loo xam ne lu leer la lu ci ñëpp mën a jariñoo li ci rëcc it wala ay rëq-rëq suñu borom jéggal ñu ko te gën ñoo dimbali ci defar yéene ji te sellal ko kon tey dana jàngale ba tey bind yu am solo ci bu dee ilimaan dafa yokk loo xam ne bokkul ci julli gi yow ban taxawaay nga ca war a amee incha allah dana ci wax yu am solo kazalika bu dee ilimaan dafa juum it naka ngeen ca war a taxawee yéen ñi nekk ci gannaawam ak même moom ilimaan it waaw incha allah dana ci loolu lay tëje téere bi kon mu ne wa ida zaada nem dolli na al imaamu ilimaan sajdatan ab sujjóot thaalisatan bi ab ñetteel fa sabbih na nga sàbbal bihi ci ilimaan wala tasjud te bul sujjóot maaxaxoo ànd ak ilimaan nee na ilimaan bu dee dafa sujjóotum ñetteel xam nga sujjóot moom ñaari sujjóot lay doon da ngay sujjóot toog sujjóotaat waaye amut bu ñetteel loolu amut ci benn julli kon bu dee moom dafa sujjóot ñaari sujjóot ba pare bëgg a indiwaat beneen sujjóot muy ñetteelu sujjóot yow bul sujjóot ànd ak moom déedéet bul ko topp mukk na nga ko sàbbaal wax ko subhanallah waaw waaye yow comme ni ma ko waxee woon bërki démb maanaam da ci am nit ñoo xam ne ilimaan bu juumee dañ koy topp ca njuumte ba pare doog ko wax subhanallah waaw ilimaan dafa taxaw te wërta taxaw yow bul taxaw dangay toog nga ne ko subhanallah wala ilimaan dafa war a toog mu daal di taxaw mu daal di toog yow da ngay taxaw defee nga ne ko subhanallah waaye yow doo ko fekk ca njuumte ba pare doo ko wax subhanallah déedéet waaw kon bu dee dafa sujjóotum ñetteel yow bul dem di sujjóot ànd ak moom déedéet ne dangay toog ba pare nga ne ko subhanallah wa iza qaama neem taxaw na al imaamu ilimaan ila xaamisatin jëm ci ab juróomeel tabiahu na ko topp man ka nga xam ne tayaqana wóolu na moo jibaha aji waralam aw sàkk wala mu sikk sàkk fii ci moom wa jalasa te mu toog man ka nga xam ne tayaqana wóolu na ziyaadataha ak dolleem ilimaan bu dee dafa julli dañoo war a julli ñeenti rakka par exemple mu julli ñeenti rakka ba pare jóg di indiwaat baneen muy juróomeelu rakka kon ñett mën a am yow nga xam ne ilimaan nangama tax muy indi baneen rakka walla yow xamoo lu tax ilimaan di indi baneen rakka walla kii sikk sàkk waaw kii jiixi jaaxa ñett ñoo mën a am yow bu dee leer na ne la ilimaan nangama tax muy indi juróomeelu rakka boobu waa topp ko bu la leeree ne ilimaan moom dafay yokk lii amut fenn fu mu ko teg bul ko topp bu dee da ngay sikk sàkk nag yow it topp ko kon ñaar ñii dañ koy topp mooy ki nga xam ne wóor na ko ne nangama tax ilimaan di indi beneen rakka ak ki nga xam dafay sikk sàkk ñoom dañuy topp ilimaan ki nga xam nag moom leer na ko ne julli gi mat na benn rëq-rëq nekku ci ilimaan dafa juum kese di dolli kooku moom yow bul topp ilimaan dégg nga kon ilimaan bu jógee di indi juróomeelu rakka yéen ñi topp ci gannaawam kenn ku ne mën ngaa am yoon wu la lislaam tëdd rëddal ne la ca ngay jaar dégg nga ki nga xam ne leer na ko ne ilimaan dafay dolli julli gi mat na kooku dañ naan ko toogal bul ànd ak ilimaan ci ak dolli ki nga xam nag moom leeru kook wala ki nga xam ne leer na ko ne nangama tax mu di dool muy indiwaat benn rakka ñooñu ñu topp ilimaan fa in jalasa nem toog na al awalu aji njëkk ja wa xaamate taxaw asaani aji ñaareel ja batal yàqu na salaatu ak julleem kenn ku ne liñ la
liñ la rëddal ne la moom nga war a def boo ko bàyyee def la neen sa julli yàqu na xam nga ki njëkk ki nga xam ne leer na ko ni war ilimaan nanga ma tax muy indi ab juróomeel am na lu ko motivé kon bu boobaa dañ ne la woon da nga topp ilimaan yow boo demee lànk bañ a topp ilimaan daal di toog sa julli yàqu na ku ñaareel ki nga xam ne it maanaam moom leer na ko ne julli gi mat na ilimaan dafay dolli kese dañ ne ko na nga toog kooku bu jógee dem topp ilimaan ak julleem yàqu na kon ku ci xëtt ndigal rek sa julli yàqu na waaw kenn ku ne defal lañ la digal rek wa ida sallama neem sëlmal na al imaamu ilimaan qabla kamaali salaati njëkk matub julli ga sabbaxa na sàbbaal bi ci moom man ka nga xam ne xalfahu nekk na ci gannaaw ilimaan bu dee dafa wax asalaamualeykum te bi muy wax asalaamualeykum fekk na booba julli gi matagut des na kon bu boobaa ki nekk ci gannaawam muy maamum na ko sàbbaal na ko wax subhanallah pour won ne ko rek ilimaan dangaa juum julli gi matagut fa in saddaqahu neem dëggal na ko kammala na mottali salaatahu ak julli wa sajada te mu sujjóot ba'da salaam ci gannaaw sëlma yow ilimaan buñ ne laa subhanallah mu leer na la kon dangaa juum julli gi matawut nee na nga jóg nga mottali la des ci julli ga après nga sujjóot ba'da salaam lu tax ngay sujjóot ba'da salaam parce que dangaa yokk lan nga yokk mooy dangaa am ab sëlmal boo def ci biir julli gi te booba ba ngay sëlmal julli gi matagutoon kon sëlmal boobee ak yokk la dégg nga waaw dangaa wax asalaamaaleykum te julli gi matagut ñu ne la subhanallah dangay jóg nga mottali julli gi boo paree nga sujjóot ba'da salaam wa in sàkka nem sik sàkka na fii xabarihi ci ab xibaaram sa ala na laaj ngàdd lay ni ñaari way maandu wa jaasa dagan na lahuma ñeel ñaar ñooñu alkalaamu wax fi zalika ca loolee léegi bu dee ilimaan dafa wax asalaamaaleykum te julli gi matagut am ku ne ko subhanallah muy sik sàkka ci ne kii man moo juum wala maa juum man yaakaar naa julli gi mat na de est-ce que du yow yaa juum yow mi ko wax subhanallah est-ce que du yaa juum ilimaan daal loolu leeru ko kon dagan na ci ilimaan mu laaj ci mbooloo mi ñaari nit ñu maandu ne leen ndax julli gi dafa manqué wala mat na bu dee ñaar ñu maandu ñooñee dañ ne ko julli gi kat wax dëgg yàlla ilimaan matagut kon bu waa mu jóg mottali buñ ne ko mat na bu ko defee kon mu xam ne mat na waa ji ne ko subhanallah moo jum léegi bu dee dañ ne ko matagut mu jóg mottali bu julli gi jeexee mu sujjóot ba'da salaam dégg ndax sëlmal bi mu def te boobu julli gi matagut te it gis nga ne ci biir julli gi aw waxtaan am na ci waaye wax jooju nee na maye nañ ko ndax dafa bokk ci liy defar julli gi ndax biñ ne ko subhanallah muy sikk sàkk ndax moom dafa juum ak juumut laaj na ñaari nit ñaar ñooñee ne ko mat na wala matuñ xam nga kon loolu aw wax la waaye wax jooju nee na dagan na loolu ñu di ko bàyyi xel waaw mas nañoo dal ci benn jàkk boo xam ne maanaam tàkkusaan ji dañ ko julliwaat waaw xaw ma tisbaar la woon wala tàkkusaan waaw tàkkusaan la sax yaakaar na waaw ilimaan bi juum après mu laaj ñu ne ko sëñ bi dangaa juum nangam naa war a jóg mottaliwaat benn waaye taxaw ci gannaaw ne léegi maanaa julli gi dañoo wax gannaaw boo wax nañ nag léegi kon julli gi yàqu na faaw dañuy julliwaat nga xam ne ilimaan bi xëy na njàngam demewul noonu waa ji wax loolu it man xaw ma fu mu ko teg waaw nga xam ne bi ma waxee it kenn dégluwuma man bu ma xëccoo ma daal di topp leen ñu daal di julliwaat nga xam ne booba juróom-ñetti rakkaa lañ julli dégg nga waaye loolu wax jooju yàqu julli yow da nga wax asalaamaaleykum ñu ne la julli gi am na défaut nga laaj ñaar ñu ne la am na défaut nga jóg mottali wax googu ñu wax noonu lislaam moo ñu ko may du yàqu julli waaw waaw xanaa mu yàgg bu yàggee daal mën a yàqu wajaaza dagan na wala loolu wax na ko mooy kon wajaaza dagan na lahuma ñeel ñaar ñooñu mu laaj alkalaamu wax waaw maanaam bi mu leen laajee dagan na duñ ne ko ñun ko julli gi jeexagut duñ wax déedéet lislaam may na la nga wax ndax wax gii ngay wax mooy orienté ilimaan ci mu xam julli gi jeex na wala jeexagut wa in tayaqana neem wóolu na moom ilimaan alkamaala mat ga amila na jëfe ala yaqinihi ci ak wóoloom wa tarakate mu bàyyi al adlayni ñaari way maandu ya illa an yaksura ndara bu dafa bëri annaasu nit ña xalfahoo ci gannaawam kon fa yatruku dana bàyyi moom ilimaan yaqinahu ak wóoloom wa yarjihu te muy dellu
wayar joxute muy dellu ilayhim jëm ci ñoom. léegi bu dee ne moom ilimaan moom daf ko leer na daal ñii dañoo juum waaye julli gi daal mat na kon bu waa loolee ko wóor loolu rek lay topp kon na jàpp ne julli gi mat na amul benn problème waaw. lu dul ne nag mbooloo mépp nag moom lu ëpp ñaari nit nag dañ ne ko nag ilimaan nag wax dëgg yàlla nag julli gi matul nag kon bu waa loolee ko wóor da koy bàyyi xam ne nag moom ilimaan moo juum waaw parce que mbooloo mi moom mënuñoo maase ci juum voilà. kon foofu la téere bi am kii bi dafa may signalé ne kii bi dafa fees téléphone bi voilà ma kii ko noonu xaw ko gaawant kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax lépp li ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp ci dëng ki ko doon jéem a leer la ñu ngi koy jéglu yàlla na suñu borom defal ñu ci ngërëmal ñu tase ceeg tawfeexal suñu borom tase ceeg ndimbalam waaw mu dimbali ñu it bañ teg ca yeneen i téere bañ mat waaw yàlla na suñu borom defal ñu ci tawfeex xëy na mën naa am ñu teg ci Asamawi waaw wala Ibnu Asir wala daal danañ seet ci téere yi buñ ci mën a teg rek incha allah ñu teg ko ci suñu borom defal ñu tawfeex di sàkku ñaan bu baax a baax it nag waaw suñu borom dimbali ñu waaw ci mboolem suñuy yëngatu waaw barkeelal ñu mboolem suñuy yëngatu waaw defal ñu ndimbal ci mboolem it suñuy yëngatu waaw barke alquran asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.